bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di sàkk nun ñëpp ñu bokk ñaanal sëriñ Seex Jëmb bi fi toogan jataayub sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax jëmm la joo xam ne murit bu murite la woon di koo xam ne liggéeyal na sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. nga xool bi mu fi toog ak léegi nga xam ne c'est le rénovateur maa ko ne waaw lu tax bu fi nit ñi ñëwee wax la soxla rek nga ne demal mu saafara mu ne ma Omar ma ne ko Fall mu ne ma damaa jamononteeg sama waajur mu gërëm ma mu yóbbu ma ci jumaay sëñ Bamba gi sëñ Fallu gërëm ma mu ne ngërëm bi gën a jafe mooy sa ngërëmal doom yi bàyyi te am naa ko ci sëñ Cheikh Fall Baye góor am ko ci sëñ Modou Aminata door a toog di si xalifa Cheikh Ibrahima Fall nee na loolu yëpp dafa daje ci man soxla su ma nit wax nag du ma delloo bunt fu ma toog laa koy fajee. ndax moom waajuram Cheikh Modou Moustapha Fall daf koo joxoon sëñ Fallu ci liggéeyub jumaa ji bu bokk ci ña ko fa nekkal ndax boobu kilifa yu bari dañuy joxe seen njaboot waaye moom doomam la ci jiital. kii toog moo ma ni wuutuma Cheikh Ibrahima man la ne ma diir gi ma fi nekk ak sama wajuru tedd bi muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall dama fee nekk ak moom ci sama man mu jaarale ma ci baat muy taalibe baayam bu mag muy sëñ Ibrahima Kane nee na ma nekk fa di ko liggéeyal ba nekk sama baay mu gërëm ma yëkkati ab tool jox ma ko ma jël tool wa jaay ko ñu joxaat ko addee sëñ Moustapha Fall sama baay mu ne ko sëñ Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko daam lu ma la bëggal waaye bu nit ñi déggee sax ma jël sama doom di ko jox ko sant kan mu koy liggéeyal dana leen jaaxal waaye daa am lu sama borom def ci yow ma ko fay nëbbe ne tuuti sëñ Fallou Mbacke soññee ci jumaay Touba ji. moom nag jamono yi mu koy liggéey ci jumaa ji bu muy ne ci jumaa ji am ndogal mas na ko cee dal ndax xiram rek mu bokk ci ñene ca kaw li kaw safa yooyu nag ba mu taxawee ñu di ko sànni ciment bi muy jàllale yaakaar naa safa ba dafa rëcc dafa damm mu jóge ca kaw li kaw rek daanu fi suuf ba ñu ko jege woon ñëpp ne génn na àddina yëngootu. sëñ Modou Moustapha Fall jël sëñ bi boole ko ñenn ci ay rakki boppam ak ay taalibeem lu toll fukki nit ak juróom-benn sëñ bi fukki nit ak juróom-ñaareel leen sëñ Modou Moustapha ne ko Seex mu ne ko Fall mu ne ko boo demee bul doon jëwriñu baaraam foo ne na ngeen fa nekk saxoo tur yàlla te fu mu gën a méttee na ngeen fa nekk sëñ bi nee na ma nekk naa ci jumaay sëñ Bamba ba ni jumaay liggéey ji noppee ci nekk sëñ Moustapha ba mu demee musuma fee solub dàll saako ciment yi ak saako béton yi laa daan yenn boole ko sama tànk bu fuddee bu sama tànk bu futtee bu ma xëyee ngoon ma fuddoon ko bu ma xëyaatee xoosaat ko doxaat yegg ci kaw loolu kon yàlla defal na ko tawféex boo xam ne néew nañu ko am sëñ Modou Moustapha woy juróom woolu ko ba mu ñëw mu ne ko sëñ Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko sa baay di waxtaan na ak yow mu ne ko kay loolu duma ci yegg ndax waxtaanu biir néeg la fekk na am na lu mu ko bëggaloon sëñ bi ne ko damaa ne cib liggéey sëñ Moustapha Fall ne ko sëñ Cheikh loo ko tontu mu ne ko damaa nekk cib liggéey mu ne ko waaw góore waay ba mu ñett mu ne ko sëñ Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko daam lu ma la bëggal te boo ci jotee àdduna gépp nan xam ne lii laa la bëggaloon mooy jotaay ji. ñu daal di wax sëñ Fall lu mu jóge ca kër ga taxaw tànkam wàcc dikk xool ko fi ñu ko teg daal di fab tànkam dikk ba tolloog digg gannaaw gi rek rukk ko tànk bi bu ko jógal waaye Cheikh jógal da ngay liggéeyal sama am da ngay liggéeyal sama am jógal mën na koo faatu jógal mu ne ñokkit wér toog ba toog jataayub Seex Ibra kon nag loolu day wane ne liggéey la sëñ Tuubaa ci jumaa ji loo xam ne. daan wax naan kër gi jumaa ji bari na bàyyi fan yu ci jumaa ji leen dogal ba dee yenn ay xeer ndox suñ Cheikh Jëmb mii dinaa ñëw ci ko suñ Cheikh Jëmb mii te ñu daan ngeen xeere yéen ñu gisuñ te ñu daan ngeen xeere di ko am ci jumaa ji ci la ca carrière baag biton ba tooy naag lépp rek ànd ak moom ci liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne sëñ bi danoon waxafir liman banaw binaa ahrafi waxafir liman amarahum bihi jami wa li jami man aanum ala binaiha allati bi fadlika tala ñaan na yàlla te moom lu mu ñaan yàlla rek daf ko may ba noppi ay tegginam tax mu mel ne ku koy ñaan nee na yàlla ñaan naa yàlla yow sama borom ñaan naa la képp koo xam ne sama tabax bii ci Tuubaa bu ne tabax rek jumaa jee tax muy wax sama tabax bii ci Tuubaa képp ku bokk ci liggéey ba wala nga dimbali leen bañ mën koo def nga jéggal ko kon nag sëñ Cheikh Jëmb ku ne xam na taxawaay ba mu defoon ci jumaa ji te mësta tekki laxasaay googee ba ni mu doone Cheikh Ibra topp ay kilifaam yëpp ay bàyyim ay magam ba doon Cheikh Ibra ba fi mu ne mi ngi ci sànce boo xam ne ci ndigal a tax mës a wàcc kon nag ku mat a bàyyi xel la mat a fàttaliku ci ñaan
na ko ñëpp ñaanal ñeen fukki suratul ixlaas te taalibi bu ne boo amee man koo jàngal bu kaamil nga jàngal ko boo ko mënoon jàngal ko xasit ak jaawartu maa ngi koy ñaan sama bokki taalibi yëpp yàlla ko yàlla jéggal te yërëm ko te gërëm ko te wanale ko maamam Cheikh Ibrahima Fall daal koy wanale ak Cheikhul Xadim ci daraja Sëriñ Tuubaa